asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. mbokki al ibadatu wala xidma 2018 noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di nemmeeku. seen mbokk Ababacar Mboup di teg nuyoo bi ci loxo sëñ Xaadim Diop mu jot leen ko mbooleem mbokk yu tedd ak kilifa yi nekk ci kippaango gi yëpp. di nuyu sëñ Xabbaan Diop mi nga xam ni moo ñu dalal. xam naa di nuyu ak a déglu ba xam waxtaan wi nees ko tërale incha allahu rabbi. waaw sëñ Ababacar xam naa yow comme lañ koy séddale léegi kii ni ci nangam lay wax waaye yow boo mënee wax ci maanaam nooteel gi nga xam ne Occident yi not nañ ñu ko nooteel gi ñu not wan yoon la ñuy jaar ñun africains yi surtout rawatina ñun jullit ñi ba tënkee ko maanaam ba moom suñu bopp ci not jógee ci nooteel yan yoon yeen danañ jaar ba génn ci nooteel ba léegi ñu ngi ci nooteel am nañ nee nañ am nañ indépendance ci ay kiit waaye ndax am nañ ko dëgg ba mën a demal suñ bopp ak maanaam ni nga xam ne ñoom boobu amul mbooloo bokkoo ca mbir ma duñ la ci sóoraale fexe ba bokk ci nag di bokk ci fa ñu nasee ko nocc waaw loolu daal boo ci waxee dana baax. mbokk yi al ibadatu wal xidma ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi ñu fas yéene jublu ci waxtaan wi nag mel na ni su ma sukkandikoo ci kaddu yi nga xam ni moom la ma sëñ Xabbaan yónnee mu jëm ci benn thématique boo xam ni dañ koo def ay pàcc yu bari. liñ ma ci féetale mooy nooteel gu ñuy noot ak yan yoon lañu war a aw bu génn ci nooteel gi. waxtaane loolu nag dafa mel ni am na ay waat yoo xam ne warees na cee teg sunu loxo teg ci suñu baaraam. waat yooyu mooy benn baatub nooteel ak lan gi ñu noot ñi ñu noot ñan la ñi ñu noot ñan la ñi nga xam ne ñoo noote ñooy ñan ñi nga xam ne ñoom lañu noot itam ñooy ñan. beneen bi ci des yi tamit ci tënk rek mooy bu ñu xamee jëmmi nooteel gi ci boppam ak lay cëslaay la ak ya ko suuxat ca loolu rek lañ mën a xame ana yan yoon yan xàll lees war a aw ngir nooteel googee mën a deñ. kon waxtaane loolu dafay soxla kon xam jëmmi nooteel gi, ñi noot ñan la, ñi nga xam ne dañ leen a nooti tamit ñan la. li may jiital nag ci waxtaan wi mooy poser benn problématique bi mooy kan ak kan ñoo jote. kan ak kan ñoo jote ñi jote ñenn ñi aw nit lañu ñoo xam ni dañoo am kilifa te kilifa ga mooy borom bi subhanahu wa taala mooy seen kilifa. ñi ñu joteel mooy ña nga xam ni dañoo gàntu kilifteefuk borom bi subhanahu wa taala. ñooña ñooy ñi jote. ci beneen anam bi nga xam ne jote nit mooy ñenn ñoo xam ne dañoo nekk ci seen suuf te dëkk fa yàlla farel leen fa ñu féete fa am ñu bàyyikoo ci àll ba ca sori sa ñëw not leen teg seen loxo ca suuf sa yemuñ ca loola ñu xóotal loola xëy na loolu dana dikk ci biir waxtaan wi waaye jote gi rek mi ngi tàmbalee ci teg seen loxo ca suuf sa yi tamit. kon muy ñaar yoo xam ne buñ ko jëlee ñaar yëpp dana dal ci suñu kaw nun en tant que africain di askan woo xam ne day si leen natoon waaye en tant que it ay croyant nit ñoo xam ne dañoo gëm te nangu kilifteef yàlla it loolaat dafa dalaat suñu kaw ñaar yëpp kon
ci li tax ab jote am yépp dal ci suñ kaw. loolu nag ngir xëy na faram-fàcce ko, ku ne xam na ni tubaab bi ci ay jamono dañoo génn seeni réew wër ci àdduna bi dikk fii ci Afrique, ni fii portugais yi dikke, hollandais yi, anglais yi ba ci français yi. loola di jaar-jaar yoo xam ni mënees na ko tënk ci ñaari période rek. benn bi di traite négrière, mooy jàpp gën doon jàpp njaam di jaay sunu maam yi, ba loolu dakkee ci 19e siècle, te xëy na duñ taxaw ci ya waraloon tax mu dakk. ci lañu daa di tënkee wala boog daal di indi weneen xeetu nooteel muy colonisation. 1948 lañ dakkal jàppum jaay jaam wala jaay jaam. ci 1848 lañu dakkal jàppum njaam. 1884 ca njeexital la ñu def conférence de Berlin séddoo Afrique, benn africain teewu fa. ba nu jugee loolu kon ca traite négrière ba la ca tege mooy colonisation. daana ci même siècle bi ñu dakkal traite négrière 1848 1884 jëm 1885 ñu daal def conférence de Berlin séddoo Afrique, def ko ñu bonbon, teg ci seen taabal, teg seeni naanu, teg seeni lekk, teg seeni yu ñuy boyal ci seen gémmiñ muy saxaar, ñu yor seeni paaka di dagg, kenn ku ci ne séddoo bonbon ba nga séddoo, ku ci ne jël ca la nga ca jël. loolu nag daal di ubbi beneen ère bu ñuy wax colonisation. colonisation boobu it di dox ba bi ñu génnee ci 2e guerre mondiale ci lañ daal di gis nag ni waa mënta ñàkk ñu soppat ni ñuy tërale adduna bi ak nit ñi nga xam ne dañoo nootoon wala boog réew yi nootoon yeneen i réew. loolu faaw ñu dakkal ko. loolu ndax émergence yeneen puissance yoo xam ne mënees na cee lim rek ku mel ni États-Unis ak Russie nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoo am ndam ci ñañ doon jàmmaar lool. xëy na Chine mënees na ko cee boole itam, donte booba taxagul mu tolluwaay buñ mën a tudd lool. loolu nag daa di indi beneen xeetu phase wala ère boo xam ne ubbeeku na, muy indépendance yi. nit ñi daal di tàmbali di jot ci indépendance yi. am ñoo xam ni xeex nañu jot ci, lu mel ni Algérie. am ñoo xam ni it dañoo négocier ba jot ci. ñun suñu réew yi bokk ci ñi nga xam ne si doonuñu ñoo xam ne dañoo xeex jot ci, waaye ci ay waxtaan lañu def ba jot ci. waaye li nu jot ndax indépendance la, ndax ak moom suñu bopp la, ndax ak boyeleef la. loolu lépp it tey jii ku seetlu liy am da nga xam ni mel na ni xaw nañ koo sori. ndax bu ñu seetloo tubaab bi ci phase bu mujj bi nga xam ne moom la def muy colonisation, dafa xamoon ni askan wu mu mën a doon boo jàmmaarloo ak moom di jëflanteeg moom jaay ko doole jooju boo wéyee di ko jaay bis, loolu faaw mu wëlbatiku ci sa kaw. ndax nit li mën a nekk mooy mu dund jot boppam, wa illaa bu ñu ko nooteet day mujj ba yegg foo xam ne rek danaan dund ak dee ñoo yem ci man. te ku mel noonu jëflanteeg moom dootul neex traite, ndax moom amatul lu muy perte, ndax bakkanam dund ak dee la yemale. te yow mi jàmmaarloo moom bëgg ngaa dund, te yow yaa am looy perte kon. ba tax na ñoom ñu teeloon a gis ni li ëpp solo te ëpp solo mooy nañu def ay pexe yoo xam ne dina leen mën a may ñu am ay nit ñu ñuul ñoo xam ne dañ leen di tàggat, ñu doon ñu bëgg tubaab bi, ñu doon ñu gëm tubaab bi, gëm ay mbiram, gëm ay xalaatam, gëm gisinam ak doxalinam, te it doon koo xam ne dana ko roy ci fànn yu baree bari. te loolu bokk na ci leen ci gën a encouragé ñu mën koo def
jëflante gu ñu jëflanteeg ay mbir kaamil yoo xam ni xëñ na ñoo ngi ci kaw suuf si te ñu mën cee tudd ku mel ni Cheikhul Khadim ndax bi nu jëflanteeg moom gis nañ ni pexe mu nekk jéem nañ ko ci moom waaye sottiwul finalement yi ñu doon jéem ci moom sax day mujj retourné wu waat ci seen kaw ñoom loola nag jiir bu yàgg ba mujj nañu ni armes yi ñu amoon ak stratégie yu wuute yi ñu jëfandikoo yépp jëflante koog moom te finalement benn payewu ci léegi moom bu ñu defati ay effort ti ji jéem ci moom ci bakkanam wala di ko jéem a faagagal wala di ko jéem a doyadal ngir yóbbu ko ci koo xam ni bu doyadalul boppam it ñu àndoon ak moom dana doyadal seen bopp wala ñu jéem ko embargo teg ko ay teg-teg yu métti yoo xam ne sànni ko ci got ab àll bu mel ni Ceyeen yooyu yëpp amatul solo li am solo te am solo mooy nañu ko fab yóbbu ko ci am réew teeru moo xam ni day mën di jaxasoog nit ñi ab see am fa lu ne am fa pomaak xëxaloo baag jaxasoo baag yëpp mën fa am su ko defee ñu jël ak njabootam su ma nee njabootam nag mooy képp ko aju ci moom rek laa ci jublu ñu jël ko maanaam tabbal leen ci pexe mii nga xam ne moom lay junj te tuddaguma ko su ko defee ñooña bu ñu noppee ci ñoom du ñu xam seen bopp te bu ñu xamul seen bopp réere seen boroom réere sëriñ bi réere lam doon woote su ko defee duñ amal njariñ kudul ki nga xam ne moo leen tàggat te taxawal stratégie bi loolu moo doon taxawal ay daara biñ ko jubloo nag kin fi indi woon moom la ñuy wax Georges Hardy moom moo doon ki njëkk a doon inspecteur ci wàllum njàng ak njàngale ci Afrique occidentale française gii nga xam ni moom Georges Hardy moomu boo demee ci téeréem bi mu bind ñu koy wax une conquête morale maanaam nan la ñuy tege xolu nit ñi waxatul tey nan la ñuy tege suñ loxo ci suuf si muy conquête territoriale nga xam ni ay fita la koy def waaye une conquête morale nan la ñuy toje xolu nit ñi ba ñu am cofeel boo xam ne moom lay tudde ci téere bi une affection raisonnée muy lan muy cofeel ak mbëggeel gooy am ci nit goo xam ni am xel la koy mën a jàpp ñu mën ko koo leeral ba loolu doon lu xelu maanaam wala muy une affection raisonnée boo demee loolu nag biñ ko fi indee dafa am ñaari yëf yu mu wax yu am solo benn bi moom bi mu jàngat société africaine bi ndax bu ñu fàtte ni Sénégal ba Niger yooyu yëpp ñoom ñoo ko yilifoon ak yeneen réew yu bari yu nekk ci diggante bi ay Haute-Volta lu mel ni Côte d'Ivoire ak Bénin booba xam nga li ñuy wax le Soudan français muy Mali tey jii yooyu yëpp bokkoon na ci moomeelu France moom Hardy dafa am lu mu wax benn bi dafa ni leen nit ñii fi ñëw am na lool nekk na ci ñoom ba noppi te loolu jéem koo dindi ci ñoom jéem leen fee jëlee rek moo koy yombal ba tax na pexe mi nga xam ne si moo gën a wér te ëpp solo mën ñoo gën a jural li ñu bëgg ci ñoom mooy nañu fexe ba dox seen diggante gi yaari yëf mooy li ñu daan nampe ci seen aada ak li ñu daan nampe ci seen diine mu wax ni il y a des notions à détruire dans l'esprit de l'enfant, des notions singulièrement solides qui lui viennent du milieu familial et religieux. loolu Georges Hardy wax na ko ci téereem bi mu ni ñaar yi faw ñu dox diggante xaleb africain bi ak ñaar yi muy liñ daan jële ci seen aada mën a xam luy ngor mën a xam luy jom nga xam ni ñu xam nañ ni africain yi bu njëkk seen kàddu jaral na leen seen bakkan luñ la mas a wax rek seen bakkan ku leen mas a teral it ñun la ba ma fekkee sa bis ak yu demee noonu nga xam ni xamoon nañ leen ci ñu ne loolu nañ fexe ba dox seen digganteeg loolu ndax danger bi ci ñoom li ñu bëgg mi ngi bàyyikoo foofu ak fan mi ngi bàyyikoo ci seen diine gëm nga yàlla gëm nga dee ak dekki gëm bis penc ba sa diine lii la wax lii nga sañ a def lii sañoo ko def ñu ni loolu tamit danger la ndax ñoom li ñu bëgg dafa safaanoo ak loolu te loolu soxlawul ma ci sori ndax boo ko ubbee day xóot lool waaye xam ngeen ni troisième république bi biñ koy taxawal ci la France sax moom jàmmarloo ak diine foofa ca France muy église bi
ci 3e république bi tamit ci la doon taxawal lii ci Afrique gi fekk yi tamit ndax 1870 71 la 3e république sampu yañ fa doon def yëpp yi may wax it gis nga 1800 nangam laa wax donc 1884 85 lañ def conférence de Berlin 1895 ci la ñu taxawal Afrique occidentale française kon loola ñu jaaji cee jublu kon moom identifié na ñoom seen gàllankoor jafe-jafe mooy nañ fexe ba dox diggante aada yi africain bi ak doom ji xale bi dox diggam ak diine yi tamit ak doom ci nee na ñaar yi moom nañ fexe ba soril ko ba lam ca war a roote war ko ca nampe du ko ca nampe du ko ca xame du ko ca jële loolu mooy première mbir mi nga xam ne moom la njëkk a wax ba ca topp mu ni su ma fexee ba africain yi sori aadaam sori diineem li ci des nag mooy dafa am lu ma bëgg a def ci moom ndax xam nga vide moom amul kaas boo ko tegoon nii sotti ci ndox ba mu fees ndox ci fees boo ci sottee meew ba mu fees it meew a ci fees waaye boo ca deful dara ngelaw a ca fees donc vide moom amul léegi nag mu ni kon ginnaaw soril naa ko ñaar yi nga xam ne moom mën na leen a yàqal ñoom tubaab yi muy aaday africain yi ak seen diine ji ñu tànn bu dee ci Sénégal muy l'islam nee na nag lañ ci daal di nag soril leen loolu te indi ñaari yëf ñoom tamit mu ni pour transformer les peuples primitifs de nos colonies pour les rendre le plus possible dévoués à notre cause et utiles à nos entreprises, nous n'avons à notre disposition qu'un nombre très limité de moyens. Et le moyen le plus sûr, c'est de prendre l'indigène dès l'enfance, d'obtenir de lui qu'il nous fréquente assidûment et qu'il subisse nos habitudes intellectuelles et morales pendant plusieurs années de suite. En un mot, de lui ouvrir des écoles où son esprit se forme à nos intentions. mu ni léegi ginnaaw am naa soreel ko ci diineem ak aadam bu ma ko bëggee soppi nag moom gone googu tëgg ko ba der bu ñuul bi rek lay dese ci lu ñuul ak lu bokk ci goxam waaye la ci des lépp mën naa koo soppi te gis nañ sax léegi nit ñu tàmbali soppi seen der bu ñuul bi mais nag bu ma leen bëggee soppal ni bu ma leen bëggee def ñu doon nag ay murit saadiq yu nangul seenu sëriñ def leen ñu doon ay baay faal ci seeni sëriñ def leen ñu doon ñoo xam ne nangu nañu gëm-gëm goo xam ni day ànd ak cofeel gu rëy dévoué ci lan ci ñoom tubaab yi li ñu bëgg seeni mbir li leen yëkkati ñu doon ci ñoo xam ni ay inconditionnel lañu dañ ci doxe ak dévotion ak ferveur duñu ko mën a tey day mel ni yàlla mu woote ñu dégg bu wooteem wala yonent bu woote ñu dégg ak yonentam te loolu li ngeen di seet gis ci réew mi daf koy firndeel fi mu ne mbooleem lu fi tubaab bi du doon samp ko boo ko laalee nit ñëpp jóg nous sommes en république je suis républicain nangam ak nangam yooyu demee les valeurs de la république nangam waaye donte république mooy li ñëpp maase bokkit waaye comme ni ko tubaab bi tërale woon te na se côté bàyyee ko ne rek loola moom mooy mbir mi su ko defee leneen li ci des mooy buñ leen tàggatee noonu ba cofeel géeg bëgg géeg lépp ñu jox ñu ko jébbal ñu seen xol jébbal ñu seen i xalaat jébbal ñu seen i ru ñu def nag leen wulli leen bañ doon ay mbaam sëf et utile à nos entreprises dévoué à notre cause et utile à nos entreprises nous n'avons à notre disposition qu'un nombre très limité de moyens et le moyen le plus sûr c'est de prendre l'indigène dès l'enfance d'obtenir de lui qu'il nous fréquente assidûment et qu'il subisse nos habitudes intellectuelles et morales pendant plusieurs années de suite. En un mot, de lui ouvrir des écoles où son esprit se forme à nos intentions. kon nee na suñ leen defee ñu bëgg boo xam ne si amul dayoo ba noppi ñu wulli leen bañ doon ay mbaam sëf ci sunu tool yoo xam ni duñu sonn duñu tay bëgguñu ba noppi doon ay mbaam sëf nee na jumtukaay yi nekk ci suñuy yoxo bariwut waaye li ci gën a wér mooy ku ci juddooti ba ni safeet nañ ko miinal sunu jataay indi ko ci suñu ron di ko wan suñu bopp mu ñuy xool di ko xemmemloo suñu bopp di ko wan suñuy xalaat ak ni ñuy xalaatee ni ñuy saytoo mbir ni ñu koy gisee ni ñu koy xoole ni ñu koy téyee nañu koy jàppee nañ koy doxale yooye ñu ko koy tegtal di ko wan di ko nampatal ci suñu bopp te loolu dara gënu cee wér mooy samp ay daara yoo xam ni ci lañ leen di tabbal ba nga xamante ni seeni xalaat ak nañuy xalaate sax loola ci ñun lañ koy nampe
loolu George Hardy moo ko wax ci téeréem bi ñuy wax ni une conquête morale. loolu daat nay leeral kon nga gis ni noteel gi ñoom teeloon nañoo gis ni nit ñi danañ dem ba mujj jaay doole gu ëpp li taarix wane histoire wane ko mooy koo jaay doole mënoo continuer di ko not mukk donte not nga ko ñetti téeméeri at ñeenti téeméeri at dana mas a deñ noteel googu ci doole mënul nekk li fi jaar lépp ba àdduna sosoog léegi loolu la tegtale. kon ñoom xam ngañ ko xamoon moo tax ñu ni nañ seet weneen lay woo xam ni danañ am ay nit ñoo xam ne dañuy bëgg ba ñàkk ci sago waaye dañuy doon ay mbaam sëf ci sunu tool ak sunu yitte maanaam duñ ci sonn duñ ci tayyi te it danañu bëgg ba ñu gënal leen seen bopp waxtu ne ñu ñuy roy bëgg a doon ñun. loolu nag mooy samp ay daara looloo waraloon George Hardy moomu ñëwoon fi ñu indi ko fi mu samp daara yi fii ba diggante Saint-Louis Ndakaaru gii ba Niger mu samp ay daara tabax ko fa tabax ñi nga xam ni ñoom ñoo njëkk a yor réew yi ñoo yor njëkk a jiite réew yi ci indépendance yi waaye yemul ci loolu yi tamit ña toppaat seen ginnaaw it ñoom ñoo leen tàggat ñoo leen tabax ci seen daara yooyu. ba tey galgal yi nga xam ne des na fi it loolu la mooy ku jaarul ca daara jooju nampewoo ci foofa yi tamit mënoo jiite réew mi boo demee ci ndey charte réew mi dana ko am. kon gis nga nooteel gi benn bi dañ koo njëkk a gis ci seen gis-gis bu sori ci ni nan ko jaare ci daara ndax ci xamal nit ñi tàggat leen def ci ñoom ay xam-xam ay gis-gis ay xalaat ak i xalaatin loolu mooy mën a tax fi mu ne loo bëgg ci ñoom ni yomb ndax yaa leen di canaliser dafay mel ni aw fas woo xam ne dañ koo takkal ay œillères fudul fi mu ne jàkk rek du mën a gis foofu ñoom ñoo lay xool loo yi tamit fa nga xam ne moom ngay xool. ginnaaw kon pàcc bu njëkk boobu ci wàllum nooteel gi nga xam ni fu lu dëgër la tey jii ci biir réew mi beneen ba ci tege mooy dañoo fexe ba bàyyi fi ndeyi charte réew moo xam ne ñoom ci seen avantage la bokk na ci ñaar yoo xam ne rek daf leen di avantage ñoom ñooñu ñoo fi nenoon seen nen yooyu benn bu njëkk bi mooy ñetti institution yi nga xam ne ñoom ñooy doxal réew mi muy exécutif bi parlementaire bi ak judiciaire bi maanaam amu ci benn boo xam ne si tey da nga ko ŋànk rawatina exécutif bi te doonoo koo xam ne tàggate nañ la ca daara yooyu nga génn ci foofa ba xaw a melokaan yooyu ndax buñ fàtte mukk ni natt yeeg nattukaay yi lenn lu ci nekk ñoom ñoo ko tëral ñoo ko fi bàyyi ñoo lay natt ñoo lay peese ngir ngay man di jóge ci escalier bi di jàll ca ba ci des ba ñuy noppi ci yow ngir man laa wóolu su ko defee boo waree yeggale sam jàng sax ca ñoom ngay dem ci bitim réew su ko defee bu boobaa ñu yeggale lañ doon bëgg ci yow ngir nga mën a prétendre def loolu ba Sénégal di Sénégal ba tey it ñetti président yi fi jiite yépp kenn ku ci nekk ñàkkul ni bu dee Senghor génn na dem bitim réew Abdou Diouf moom fii la jànge bu dee Abdoulaye Wade génn na dem bitim réew Macky Sall yi tamit fii la jànge waaye ala kulli xaal kenn ku ci nekk dem nga ba ci daara yi nga xam ne gën naa kawe seen la ñu fa bàyyi woon it nga jaar ca nattukaay yooyee ba tey nga mën a doon li ngay doon loolu benn jafe-jafe la ci ki fi nekk nii ci nooteel googu mooy tey ki gën a maandu ci réew mi buñ ko jëlee tey muy xalif généraux yi tey suñ leen jëloon jël sëñ Babacar Sy Mansour wala ñu jël sëñ Mountakha wala ñu jël sëñ Mamadou Mahi Niass wala seen yeneen mbokk yu tedd yi Cheikh Albekaay wala sëñ Abdourahim Seck wala xalif général des Layènes wala yeneen xalifa yi fi nekk ci réew mi Cheikh Ahmed Tidiane Niass bu lew na maanaam koo ci jëloon tey constitution bi da koy dàq ni ko mënoo jiite réew mi loolu gis nga beneen xeetu nooteel a ngeew boo xam ne si dugal nañ ko te loolu dañ koo bind ci li ñuy wax ndeyi charte réew mi ndax faw dañ naan la faw nga mën a bind te lire français muy làkk wi nga xam ne moom la fi ki ñu nootoon bàyyi faw ci ngay mën a jaar beneen bi ci des si tamit muy dañuy fii bàyyi jafeñ-jafeñ boo xam ni it bu méttee métti la dëgg la naam muy laïcité loolu yi tamit xëy na dafa laaj beneen waxtaan ci jotaay boo xam ne gën naa yaatu ngir ñu gën koo mën a faram-fàcce waaye bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne si am na ci biir réew mi ba nga xam ne tey mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo war a prétendre war a mën a laaj baatub réew mi ni dañ koy doxal ñooñu mboole seen dañ naan leen da ngeen di jaare ci li ñuy wax politique mooy naka la ñuy mën a saytoo mbiri li ñëpp maase bokk xam nga loolu mënta araam mukk naka la ñuy fexe ba
wopp du am, wala bu amee du bari, wala bu amee nit ñi mën a faju? naka la ñuy fexe ba nit ñi jàng, nit ñi denc ak réer, nit ñi seen koom-koom am lu ñu suturloo, ku ko amoon nan lay yokkoo, nan la ñuy fexe ba am kaaraange? loolu mënta araam, loolu mooy politique. waaye loolu yi tamit dañuy wax ni képp koo xam ne sii da ngaa bëgg a taxawal ak kuréel bu jëm ci politique, mënoo doon njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon da ngay mën a jëlee sa xalaat ak say gis-gis, li ñuy wax idéologie, da nga koy jëlee rek ci feneen, waaye mënta doon looy jële ci diine, rawatina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu tamit di beneen gàllankoor, beneen forme nooteel boo xam ne mi ngi ci constitution bi, te it sénégalais yi ci seen tur lañ ko def, mu mel ni sénégalais yi ñoo ci d'accord. yeneen yi des nag bari na lool, waaye damay am benn bu ma ci mujj rek tudd ko, muy boo xam ni it bu am doole la, te léeg-léeg duñ ko faral di gis. léeg-léeg ku ko doon lamb mën nga koo bañ a daj, mbaa doo ko gaaw a daj. te ñoom ñooy tireur de ficelle yi, ñoom ñoo ŋànk république bi, ñoom ñooy jur république bi, ñoom ñooy bàyyi république bi. yéen a ngi fàttaliku 2018 bi ñu fiy indi restaurant yi, te ànd sàmm jikko yi jigoon taxaw ci, booba am na bataaxal boo xam ni Grand Orient bu France bindoon nañu ko, ñun ñi wax ñu ci lu nekk, ñu tontu leen, ma signé yi tamit tontu ba, yónnee leen ko it wax leen lañ leen di wax. ndax lan booba nee na dañoo laal ay valeurs yi république bi, ndax bu ñu fàtte ne ñoom dëgg mën nañoo wax ni ñoo sos république bu France ba mu mën a taxaw tey jii depuis ci 3e république ba tey ni mu taxawee ñi daan waatu fi ci diggante bi. bu ci nekk rek dafa am luy tax ñu soppi ko 4e dem 5e république, waaye biñ ko taxawalaatee depuis ñoom ñu dugal ci seen loxo ak jaare ko fi ñu ko jaaree ba léegi nii daan waatu. ñoom ñooñu it bi ñu laalee république bi, ñoom ci seen gis-gis yu Sénégal, ñoom ñooñu tontul seen bopp ba menacé wàlle ci gouvernement bu Sénégal. ñooñu nag seen taalibe yi nekk ci biir réew mi muy franc-maçon yi, danoo doon mbootaay yoo xam ne boo leen dee wàññi mën nañoo bañ a wat junni, mën nañoo bañ a mat junni ci biir réew mi. soo leen doon wàññi xëy na matuñu junni, xëy na matuñu ñaari junni, waaye doole jiñ fi am boo boole woon jullit yi ci biir Sénégal yëpp amuñu ko. jullit Sénégal yëpp amuñu ko. nga xam ni am nañu ay xeeti forme d'organisation, am nañ ay xeeti lël yu ñuy def, ak nu ñu taxawale fi mu nekk nii ba mbooleem keno yi nga xam ne ñoo ŋànk république bi fi mu nekk nii ñoom ñoo koy téye. loolu nag muy ci bi ci jiitu, muy institution de la république bi nga xam ne mooy bi ci jiitu, muy exécutif bi fi mu nekk nii diggante présidence de la république ak gouvernement bi, maanaam ñu fay am doole lañ, ñu fa am taxawaay lañ. boo demee yi tamit ci justice bi kazalik, boo demee ci armée bi kazalika, boo demee ci yeneen banqaas yu bare kazalik, nga xam ne ñoom loolu xënte woowoon nañ ko ba keno yi nga xam ne jàppoon nañu moom moo yor république, muy parlementaire, judiciaire bi ak exécutif bi, ñoom fexe nañ teel fexe ba dugal fa seen i doj, def fa seen i fondation yoo xam ni lu ñëwati ñoom ñoo lay teeru, wa illaa buñ la bëggul a teeru ñu sànni la ci àll ba. loolu nag dafay jafeñ boo xam ni it ci forme nooteel yi nga xam ne lu ñu bëgg ci réew mi loolu mën naa daal di jàll léegi, lu keneen bëgg fi mu ne mën naa am jafeñ-jafeñ bu rëy. te loolu ñoom wane nañ ci aw yoon, waaye ba tey nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi dafa mel ni dañoo sàggane loolu, dañu ko gannaawal. kon loolu it foofu laa bëggoon a daaneel sama kàddu rek, muy lu am solo loo xam ni moom la benn sociologue di tudde naan ce sont les associations non déclarées nga xam ni ñoom ay kuréel lañ, ay daayira lañ yu nekk ci biir réew mi, waaye di lëndëmtu di dox ci ak lëndëm, nga xam ni fi mu ne buñ nee la Mafatihul Bichri wala Masalikul Jinaan ab daayira la, daayira bu murit la, mën nañ laa wax siège sàngam la, mën ngaa dem fekk seen assemblée générale, mën ngaa dem fekk seen guddi àjjuma nangam ak nangam. buñ nee daayira Tijaan nangam ni Koskas wala beneen daayira fi mu ne mën ngaa dem fekk seen assemblée générale, mën ngaa fekk seen. bu dee mbootaay la bu aju ci jàngu bi itamit kazalika, mën ngaa dem fekke seen bu dee la laïka par exemple, mën ngaa dem fekke seen jotaay ak dem nga xam li ñuy def da nga ko xam, ba ci protestant yi bu fekkee am nañ Sénégal.
waaye ñoom franc-maçon yi fi mu nekk nii seen i ndaje yow mënoo koo fekke doo ko fekke doo ko xam te pourtant ñoo ngi ci biir réew mi nit ñi léegi xam na ni ñoo ngi ci biir réew mi ndax yàggul dara ci semaine yi rek lañ doon renouveler waat seen i bopp ba locomotive baak ak yenn instance yoo xam ni ñoom ñoo ŋànk lenn nag ci benn loge bu nekk fii ci Sénégal kon loolu daal moom mooy forme nooteel yi nga xam ne xëy na waxtu wi xat na waaye mënoon naa cee dikk ñu waxtaane ko ku déglu waxtaan bi bu baax nag da nga daal di mën a xamal sa bopp fan lañ mën a jaar kon ci ñeent yi ma ci tudd ba dindi nooteel googu waaye forme bi bu leerul ci nit ñi mën nañ cee indi ay jaxase te li tax ma prioriser ma jiital ci taxaw ci lii ba noppi mooy plus souvent nit ñi dañuy faral di def ay jaxase ci lii ba tax na boobu ba léegi nit ñi dañ essayer bëgg cee am saafara waaye saafara du am ndax bu fekkente ni da ngaa bëgg dugub ñu jox la jiwu ñebbe nga dem ba góob jot nga ni dugub laa bëgg a góob it du tax nga góob dugub moo tax problème bi boo xamul dëgg-dëgg lan la xam ni mu demee xam li koy suuxate solution boo ci bëgg indi it du sotti moo tax ma appesantir ci problème bi d'abord ba pare su ko defee xëy na waxtu wi xaw naa xat fi mu nekk nii ndax maa ngi am yeneen yu ma war a defi waaye incha allahu rabbi mën naa am beneen yoon it ñu dikk particulièrement rek ci solution yi en tout cas ci ñeenti tomb yi nga xam ne jël nañ ko pour mën ko gën a faram-fàcce wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa jërëjëf sëñ Ababacar Mboup ci kàddu yu am solo yu gànjaro yi loolu yi nga xam ne yëkkati nga ko yi teg ko ci xam-xam bu mat sëkk wax dëgg yàlla ku ko déglu moom da nga ciy jëlee am njàngat ak it fooy teg sa tànk kon daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax xam naa di ko comme ni nga wax rek ñëwaat ci yeneen pàcc yoo xam ne nii mi ngi ci yoo xam ne yëpp laaj na gën ko jàngat kon xam naa mbokk yi ku déglu waxtaan wi am ci laaj boo ci amee laaj kon mën nga ko yónnee waaye it wax dëgg yàlla waxtaan wi daal matale na ci tomb bi nga xam ne moom waxtaan na ko di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax xam naa it jotit amut ndax ku nga xam ne waxtu moom lu jafe-jafe la lu jafe-jafe ndax ci yitte yi nga nekk ba tax waaye nag yéene ak xam nit ñi xam loolu rek moo la fekk kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf.